assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wiyoɓe wimi e wimmani mi salmini on mi juurima moon komin cillel mbay gawlo haaldata e moɗon to hannde kadi ko weltare mawde eminen garde doggol Aliou Dembourou Lella hannde amin belti yo Pulago yaaru yeeso Oumar Doro Coumé weltinima mi salminima kadi Oumar Doro Coumé janɗen tan koto pittanano ɗen ko kala to Pulago yaari ko toon jahaten e taset pol kadi addi men ɗo en hannde ko Aliou Dembourou Lella honorable député eɗen jante doggol Allah doggol makko en gari kadi eɗen belti eɗen beyti kadi Pulago fof jaɓɓima Pulago fof weltima weytima yo Pulago yaaru yeeso yewandake ñiwa wanderake mi wonde jooma mo wandi ñiwa yanat illa so wona dabala samayo dabalam yo haɗi koda wede Oumar Doro Coumé kay ko karanti leño anko juura balde yasay Oumar kañoñe ñollane nanakele caka darnam ɗo e nder wuuro Taset ko d'abord addi ko labbo dikko pullo Samba Bambaɗo Demba kala ɗo pullo yiya labbo ne foti yiyede ɗon kono ardi darnam nde fof ko pullo siranajo walla mbiyamo candarajo mo saɗaka hay hunde o Aliou Demba Lella nde wan noon kala ɗo menno yaade e kala ko menno wadde e kala ko menno siftorde fof amin jaada amin kalda kadi omo haalanami kala ɗo yahata so wiyama noon convergence firti ko aynaɓe so tawi pullo yiyama ko gaynako labbo ne heewi tawede sara mum ko gaynako adan nde aduna o weeli nde labbo heewani wadde galle lawɓe kewi won tan koye galleji fulɓe ko hen min dañata ko hen min mbaɗata haajuji amen fof ɗum noon so wiyama Taset ko wuuro fulɓe ene mbaɗa ko fotino convergence aynaɓe ne jiidira ene kalda kala ɗo wawi wonde e aduna he lawɓe ne poti tawede daro nde wan noon gawlagu e ndimagu e ñeñagu yadata eyyi ko ɗum woni darnam ɗo manquement wasata wadde e gaynaka nde wan noon ɓuuri tidde fof ko gaynaka gaynako ene yiiɗi ndiyam gaynako ene yiiɗi ko ñammini jawdi mum gaynako ene yiiɗi ko reeni jawdi mum gaynaka ene heewi caɗele nde gaynaka way welde ni noon way hewde caɗele nde waɗi noon kala gaynako ɗo wawi wonde eno woniri fof wonko yiiɗe jawdi mum kadi kala gaynako mo jiiɗa ene yaaha e jawdi mum so daari jawdi ndi tan wodat ko manquira e jawdi mum ma jawdi ndi manqui fayde walla jawdi ndi ɗomɗi walla jawdi ndi sarima walla ko way noon eko way noon eko way noon ɗum waɗi gaynaka tout le temps hay goto wawa waɗi ɗum remplir mbattani tan ko haqqe ma ko hawlidinde kala gaynako e kala pullo Pulago min berto ɗum kam ardi amen ɗo ko rendinde fulɓe foof nden to goyta mumen e jaam mumen yewtere mo ɗum tan ardi amen ɗo hande jarama ɗon kam no woodi ko manqui wawa was gaynaka caɗele mbawa was saabu gaynaka ne heewi caɗele kono kadi emine pelle ha heewi emine wertare kadi ha heewi saabu maire Mamadou Thiaw ɗo kala gonɗo ɗo mbo aynani wallima ha gaynuɗa guila e am min o hay goɗɗo foof e ko heddi kon ko mbiɗa e caɗele ɗum wawa was e gaynaka saabu gaynaka yo ɓaadu ndiyam gaynaka yo jogo lafle gaynaka yo dañ ko kaake mum ñaami hinen heewi noon ko Mamadou Thiaw hombo hen daari wawa was noon kono hombo tinni hombo daari e aynaɓe he ko heddi kon pelle emini hen pelle ha heewi pour wadde feere ha gaynaka ɓamto gaynaka yahara yeeso caɗele amen usto. Assalamu aleykum min calmini bandiraɓe Sénégal fof min calmini bandiraɓe département Thiès fof eyyi miɗen belto bon e garal mumen e keewal mumen hande ɗo e o ñalawma mbo Taset yonta woni ñalawma aynaɓe eyyi miɗen jetta foof en miɗen jetta monsieur le maire ne kam omo ganduɗani kam han kam waɗi organisé o journée kam innira journée o waɗi hen bawal mum foof taki Taset ko Taset ɗum won commune aynaɓe ɗo ko commune mo ganduɗani ko aynaɓe e remoɓe koɗi ɗo gaynaka no hino ɗo woni ko ganduɗani o commune woni commune mo ganduɗani kambo ɓuuri jawdi somi wi jawdi pandimi hen ko naggue e mbeewa e mbaalo o commune ɓuuri jawdi e département Thiès aynaɓe koɗi ɗo ɗum noon taki noon nde aynaɓe pottiti ɓe mbaɗi pelle mumen
kamen fof ɓe ƴetti pelle mumen ɓe ɓaari ɗe fedde wiyetede convergence des éleveurs républicains o mbo Aliou Dembourou ardi joni noon ɓe cosi bureau département ɓe mbaɗi bureau ji fof cate e commune aji joni ɓe poɗi bureau goto woni bureau département kambo Aliou Dembourou ari ɗo taset han pour waɗa mo installé ɗum waɗi sababu ñalawma hannde o woni ligguey o ko wallude aynaɓe e haɓanade aynaɓe e tegde ɗum noon e yidde Sénégal pour Sénégal yahata yeeso saabu gaynaka mo kala homo andini ko secteur mo ganduɗa no waɗa développé Sénégal de hombo woni secteur mo ganduɗa mo wawa was e développement eyyi ɗum noon taki minen foof min jiiɗi immo min gona haɓɓere wotere e keeci Aliou Dembourou keeci président de la république keeci maire Tasset ane min mbaɗa feere no min balliri gaynaka ɗo e ten eyyi dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e commune de Tasset en calmini monsieur le maire Mamadou Thiaw ganduɗa hoorema bismiɗen ɗo hen e bismama fewko yongo caggal ɗum en calmini président convergence des éleveurs woni président conseil départemental de Ranérou woni Aliou Dembourou Sow wadde eɗen mbawi wiide pullo foof mo jiiɗa ko gaynako ɗon aynaɓe fof wona fulɓe dentoɗen noon woni ko yo wonko nafti en jii eɗen gayna eɗen ndano hen kono noon en jii jawdi watti yeeɗo 1 million pullo fuɗɗani eɗen ɓuuri wawde tampude eɗen ɓuuri wawde naajal ladde nde nangga nayi ma baali ma jaa ha mali aɗa yiiri yo huuɗo sa arti neɗɗo funtuma sooda ɗum ujunaji nogas ha yiirade 1 million eɗen fulɓe eɗen miijo wawde wadde rovale mbaɗen ɗo rokket ɗum valeur dañ koy immortalisé manam moment la boo xam ne du solennel la ndax jaɓaato mii le département de Thiès wóolu pour mën a diriger li nga xam ne moom mooy convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal jaɓaato moo nekk nii ñu installé ko nag fii ci Tasset nekk benn ci commune ci biir département de Thiès bu ci daal nag Mamadou Thiaw la parce que nag daf ne man samay éleveur yu nekk biir Tasset bëgg naa leen a teral bés bi lu muy rëy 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 su ngeen ko organiser sama commune danaa ci def sama kéemtalaay kàttan te def na ko wax nga ko def nga ko kilifa yi ñoo fekkee ko donc monsieur l'honorable député Aliou Sow dañ lay jox kàddu gi nga installé ko ci kàddu gi kàddu officiellement nga won askan wi ne moom mooy le coordonnateur départemental de la convergence des éleveurs pour l'émergence du département de Thiès. L'honorable député, vous avez la parole. Merci, monsieur le maire Idrissa Diop. dañuy sant yàlla d'abord julli ci yonentem bu tedd bi bu ñu mayee wér ak kattan mun fi teewe tey kon ci turam installé nañ Thiapato Ka pour coordonnateur départemental di ñaan éleveurs yi ñu jàppale ko
ay bandiraɓe kam ko jogomi ko mumen woni min ɗo ɗo gonni mission am omo jogui mi woni feyde feere hono yimɓe mbaɗata kay gaynaka par ce que département o aynaɓe heeɓe mbasi koye mumen eko yahata ko yahata ko noon woni ko immoto ko gouvernement hena ara aynaɓe he hena manquement hembo heewi hen par ce que jamde min jawata ɗum hebde aynaɓe goni ɗo min ɗo ɗo gonmi ni toujours mi waɗa suivre jamde nde mais jamde nde wono ɗo ar c'est trop tard tawta ko natti jadade ɗum ɓuuri foof won premier mission amen ɗimmiti mission on woni hene waɗi ɗo guure fulɓe ɗe ganduɗa ɗe heeɗino ɗo nokkere kewɗe ɗe ganduɗa ɗe ɗe ngala ndiyam mbiya aynaka noon sa wi gaynaka ko ndiyam min hay ɗo ɗo konmi ala ndiyam hay ɗo ɗo konmi ala ndiyam gaynaka noon kala mo haali ɗum kalata ko probléme ndiyam dal woni ko ganduɗa ko hoorema hina ɓuuri wat jampa hina waɗi ɗo nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi hoorema kamen ngala probléme ɗo ɓe gayni mais ɓe dañi ko probléme ndiyam ɓeɓe ganduɗa ɓeɓe jogui probléme ɗo ɓe gayni ene maire ɓe mami fecc feere min dal mission am tambali liggodde maireɓe he liggodde aynaɓe he liggodde bureau ngo darnugomi mi ƴeewa ko nafata aynaɓe daroɗen ɗon eko ɓurata waɗ kadi ko yaltinta golle ɗe joɗɗe ɗe président de la république golli pour aynaɓe par ce que il faut haale président de la république guila ari ɗo hay joni ko liggi koɗo hay goto liggaki ɗum gaynaka min mi yiyani ligguey ɗum kay ko duuɓam kewani ko foof mbiɗa yaaha guila 2012 mbiɗa yaaha avant 2002 guila 2002 mbiɗa yaaha pelle aynaɓe mais ko liggi koɗo vraiment affaire gaynaka mi feera yi ligguey ɗum ɗo ɗum kam miɗen ɗumen mbaɗa félicité no feewi bon min jiiɗi ko noon walla amen jagguirana amen département Thiès mo ganduɗa hoorema kam woni département amen beele gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe hoorema heɗe ɗo cohla département he ko wayno ndiyam ko wayno jamde ɗum aynaɓe ɗum tan woni probléme mumen jamde ndiyam jamde nde ne ara waktu o mode foti ara aynaɓe ɓen keɓeɓe totta kake mumen e deuxiémement guuri ɗe ɗe ganduɗa ɗe goni aynaɓe ɓe ngala ndiyam walla ɗumen hono ɓe mbaɗata ha ɓe daña ndiyam. Oumar Abbas Sow mbiyetemi min woni président commission administrative convergence des éleveurs républicains. eyyi takno fedde nde sosede ko haɗa andi président Macky Sall nde ƴetti miide yiilade liste ndi o immadi koye aynaɓe o immadi e miñum sehil mum mo ganduɗa ko guiɗo mum woni Aliou Dembourou Leelo mo ganduɗa ko gaynaka ɓi gaynaka ganduɗo woni gaynaka ganduɗo aynaɓe o immadi hen e waɓeno Moussa Sik Samba en e minen min naate liste ndi min mbi aynaɓe jagguirane oɗo ñande o laami ma aynaɓe jiigueɗal mumen ene wayen aynaɓe jagguirani président Macky Sall élection 2012 ko ɓuuri ko hewde ko wotani ko président Macky Sall ko aynaɓe caggal ɗum kadi waɗi probléme goto kewnoɗo dolli mo ganduɗa gaynaka hene toon yahano ha ɗeeɓi faljude toon seeɗa rantude dolli aynaɓe daari hen holno ɓe mbata ha rantude dolli arta e gaynaka ko Aliou Dembourou wi président minen de aynaɓe min daarima min balluma ha dañɗa an keɓɗa lesdi ndi te rantude dolli min mbinomo no ñande laamiɗa waɗa feere rantude arta e junggo aynaɓe o wi non seulement mami artirde rantude dolli e junggo aynaɓe mais hande ko min laami aynaɓe pour ɓe jiiya koye mamen mi dotti ñalawma mo aynaɓe mbiɗaɓe kaaɗe wadde forum dolli ɗo woni le 26 novembre on wona journée nationale de l' élevage e nder Sénégal kala no 26 novembre arti mbo waɗe célébré journée nationale de gaynaka wadde ko aynaɓe guiɗi dañde journée nationale e nder lesdi guila nden ha joni hitande foof président waɗa recevoir aynaɓe paale saabu iɗan aynaɓe gandana ko paale ko hen ɓe jeeya ɓe takkatanen ɓe on jindu suudu mais hitande foof hande président mo joguide audience e aynaɓe haade mum wadde célébré journée nationale l' élevage joni e tonggol holko saabi ñalawma hande o ɗo henne e taset ñalawma hande o e taset que convergence des éleveurs ari ɗo hande convergence woni koye ñibde cate mum e nder département ji ɗi e nder commune aji Sénégal hande min gaɗo e département Thiès pour ñibde coordination convergence des éleveurs républicains ɗo e Thiès e taset département Thiès min gari ko darnude bureau ngo hande ganduɗa kanko wata représenté convergence e nder Sénégal foof convergence ne jogui membre uji 97 200 membres temedere jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo e yimɓe temedde ɗiɗo ɓe ganduɗa ka min waɗi ɗum entré min e Oumar Ba minen jogui banque de données convergence membre aji ko goto min gandi ɗo hoɗi numéro téléphone mum e carte numéro électeur mum billahi mina cheytana rajim
Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe région de Thiès, bandiraɓe département Thiès, bandiraɓe commune mbo Tasset, e inde président de la République et inde convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal et inde dendagal gaynako e kala leñol ngol o wawi jeeyede. So wiyama gaynako noon ko ɗum meccal. Fulɓe na gayna, serraɓe na gayna, safalɓe na gayna, jolfuɓe na gayna, joolaji na gayna, jaaguji na gayna, blante en na gayna, hay tubakoɓe ena gayna bandiraɓe. Kono noon so wonno juma imam o ko pullo wonata. Eɗen jetta Allah e inde aussi sehil men woni secrétaire exécutif mo Pendel Mamadou Thiaw maire Tasset e inde aussi Adoré min calmani bandiraɓe fof. Eɗen jogui belamma mawɗo andinde yimɓe ɓe sabu yoga e yimɓe mbino Aliou Dembourou darniri convergence tan ko wallude président Macky Sall gongo kalɗo ɗum o jumani. Ɓe mbino ko so heeɓi premier mandat convergence dartoto. Lansuɗen appel mbiɗen kartal ko gotal. Mbiɗen kadi yo aynaɓe jog caution président de la république. Aynaɓe ndendini 613 ngaari. Pawi e junggam yeeya waɗa sec mbo 50 millions totta président Ranérou Ferlo ko yeesa aduna fof. Ɓe mbi convergence hankadi mission mum timmi ɓaari président heeɓi DG mum mandat. Mi famno on noon koye yamirore président de la république min goni. Mi wi ɗum monsieur le président de la république ɓaari a heeɓi DG mandat. Convergence hol ko jiɗɗa hen o wi jiɗmi ko duttoɗon e nder Sénégal convergence na watno nde société nde département fof darna noon mi ɗon coordonnateur. On coordonnateur commune fof yo darnu ɗon aussi coordonnateur. Programme mo jogimi o ko ha 2035 te noon leydi ndi aynaɓe gona hen saro wadde gandon golle convergence koko jokkata. Convergence noon heñaki nde tawno heñare haɓɓata sabar ɓoccode. Convergence yahata koye miijiyankoɓe mawɓe wiyeteɓe honorable Adama Sow en, Oumar Abbas en, Oumar Toxel en, Ben Laden en, docteur Mamadou Alassane Ba en, docteur Abou Touré en, docteur Yero Ahmed Diallo en, kono kadi Fari Silat Ka en. Ko noon mawɗo Sidel Samba Hawa ha Allah walli en keɓɗen aussi Thiaw mo ganduɗa gandal mum Sénégal fof ene andi. Gandon combat convergence wona hare WhatsApp, wona jeddi aussi jeddi ittata yaware, ko programme leerɗo joguiɗen ko mambo huftodina leydi ndi so Allah jaaɓi. Kala ko président yiɗi noon ko ɗum jiɗɗen. Janggo so wi en joƴƴinen gandon mi joƴƴinat, so wi yawtu mi yawtat. Te mbiɗa andi wona min jiɗɗon ko président de la république, wadde ko président keɗiɗen, ko président gonduɗen, ko président jaaduɗen. Kala jiɗɗo président eɗen gollodo e mum. Élection locale nana ara, oɗon gandi kala mo liggadake convergence ananata wiiw. Convergence ene jogui 92 000 membres, ujunaji temedere neɗɗo mankude seeɗa goten fof emin jogui numéro mum téléphone, emin jogui numéro mum carte électeur,
numéro bureau de vote mbo votata aussi commune mum département mum village muɗum ɗum wona cakante wona whatsapp wanno ɗum aussi koko ligga jooɗa batuji jamma e ñalawma so oto hina haalatno so namnimo oto Adama Sow o walla namnu ɗon 2258 otam premier mandat o maɓe kala noon holɗo rewa ha convergence dari mi waɗa profite o mi salmina convergence Kaolack convergence Pikine convergence Parcelles Assainies nde tawno kala ɗo darimi Aliou Diedje mo Podor mo Thiès kala ɗo darimi on darima ɗon kono noon mi waɗa profité aussi mi yetta monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo nde tawno ko kore jiiɗi fof koɓe ɓuuri jolfuɓe mbi ko ragal peete ɗe xañe wërsëg sama mag la sama xarit la dama koy assumer président de la république aussi lu ñu bokk président mooma booleeg moom bi ñu paree journée nationale de l'élevage à Ndioum 2016 def ko tee ci loxo càmmooy tee ma ci loxo ndeyjoor ñi yëg ci kaw hôtel Thierno Samassa bu Ndioum ñu toog ñun ñett kese ak yàlla mu nekk Ablaye dénk naa la Aliou Dembourou dénk naa la Ablaye ndax Aliou lu ko ñor rek mooy càmm gi kon nag jàppale leen boobu Ablaye il était le ministre de l'intérieur kon loolu dama koy dëggal fii président nag nee naa leen bay faalam la moo tax mën nga ma wax dara ma jéggal la mën nga ma saaga ma jéggal la ndax léeg-léeg nit saaga koo xam ne moo mun bayam waaye boo saagee président de la république mbaa nga xas ko danga may gis loolu kenn nattabli wu ko ku ko weddi nanka laaj honorable Adama Sow xam nga moom defe ne woon bariwuma doole waaye bu ma yóbboo kaw benn honorable député ci kanamam ci turu président Macky Sall moom fa la commencé ragal ne man dama bari doole déedéet fit wi moo fa yegg kon damay wax nit ñi président laa gëm lu mu wax loolu laa wax lu mu bëgg loolu laa bëgg bu ma nit campagne bu ma nit laaj bu ma nit wax foo jëm ku bëgg président bëgg defal ni caw di def jàppale convergence waaye bu dee ne sa bopp nga bëgg duma ànd ak yow ci loolu jàppal sa ndimbal aussi fu mu munta nekk fu mu munta jóge musuma bind lettre ab soutien du président du ministre musuma bind bu ñu sosee convergence ak léegi musuma bind benn lettre soutien ñu ngi nii yéen a bind yéen a ngi nii musuma demande soutien benn autorité waaye ku bëgg président gëm ka dana ma woo jàppale ma te yàlla tax te président tax kon nag ku jàppul ci convergence bëgg leneen wala wax ci leneen bëggoo président gëmoo président te du ñu ànd ak yow ci loolu kon président la ñu gëm programme président la ñuy topp li président wax loolu la ñu wax lu mu waxul waxuñu ko suba fu mu joxoñ foofu lañ jëm lu mu waxul ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg il faut que muy leer ñu assumer suñuy responsabilité même bu nekkatul woon président de la république bu tànnoon benn séeréer bu mel na Mbagnick Ndiaye ku gën a ñaaw ci séeréer yi mooy le ministre Mbagnick Ndiaye mu ne ñu convergence dama bëgg ngeen jàppaleel ma séeréer bu ñaaw bii kooku la ñuy jàppale ñun duñu mus a war président de la république du mus a am ndax bi ñuy ànd ak moom nekkul woon lii kon nag bu fi jógee it dañuy continuer ànd ak moom ndax ñun ay góor lañ te it dunduñu woon ci politique dafa am lu ñu doon def laataa ñuy nekk ay politiciens yàlla boole ñu ak moom ci ngor ak yar ak teggin kon képp ku leen wax lu dul président ñun président lañu gëm président lañu am président lañu àndal yaxayti ku amagul juróom benn weer nga naan ay 3e mandat 4 xaar leen ba mu jeexal li bu leen fàtte même bu fi jógee moom mooy organiser élection yi
moom mooy jël lenge yi jébbal ko ku ko neex bu ci yàlla àndee xam naa ne du tànn saay-saay du tànn fenkat du tànn sàcckat du tànn workat ndax réew mi kat ressources yi ñu war a sàcc bari na fi léegi pétrole bi ñëw na gaz bi ñëw na moo tax ku nekk di mbel-mbel ku nekk di jaay rëy lammiñ waaye man am na lu ma ci xam ndax président du tànn sàcc du tànn fenkat ku jub lay daan tànn bu tànn jotee yegguñu foofu kon ñun lu ñuy fu ñu nekk mooy ànd ak président ci programme bii mu nekk ni di ko dérouler ànd ak moom liggéey ba sénégalais yi nekk Allah jaaraama a jaaraama yegguñu feneen nañ ñu may ci leneen yegguñu foofu donc Mamadou ñu ngi lay sant di la gërëm bandiraɓe tasetɓe pop ku ci mel na bugguma sax tudd tur waaye xam ngeen ne coow yi bari nañ temps yi ci assemblée nationale ma fàttali leen député assemblée nationale la président conseil départemental bu Ranérou la membre secrétariat exécutif bu l'Alliance pour la République la juróom fukki nit ak ñaar yuy toog ak président ñu nas noj ak moom ci laa bokk kon bu doon laaj ci poste assemblée am na ku ko yeeyoo duma ci faree gannaaw Sidel mii xam na ci dara yàgg nañ bokk oto maak moom ak président dem nañ sax bokkuloo maak président ci oto journée lëmb kenn tuddul sa morom mu gestu mu ne Sidel yow ñaari xarit xeex suba ba léegi doo ci wax mu ne seen diggante suma yoon nekkul kon li may wax Sidel xam na ci dara moo tax ma ne poste assemblée taxumaa jóg duma mus a réclamer poste ci wetu président ndax laata président nekk président nekkuma woon député nekkuma woon président conseil départemental nekkuma woon membre secrétariat exécutif kon gor denaan mosuma waaye suuruma du waxu gor dafay gore gor nag ci jikku la waaye ndaanaan dañ koy donn gor ci jikku la waaye ndaanaan dañ koy donn golo du donn gaynde mukk ci àddina gaynde la golo la loolu mooy li may tontu ci wàllu assemblée nationale allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim